Assalamualaikum warahmatullah noo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci seen chaîne bi di Al Khadimiyyah TV ci jamono ji nga xam ne jamonoy xéewal la jamonoy mbég la jamonoy tawféex la ci sëriñ bu mag bi ak mboolem dongo yi niñ ko xamee ci waajtaay bis bi nga xam ne mooy waral lépp ci dunduk sëñ bi mooy bis bi nga xam ne ci la liggéeyali woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sunu borom jaarale ko ci ñooñu ma ko jaarale nuy am mbégte it di tatagal bis boobu di ci ndokkeel murid yëpp tàmbalee ko ci kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal yàlla guddal fanam lool di ñaan yàlla mottali mboolem naali lislaam yi mu naalal sëriñ bu mag bi te ànd ko dongay sëñ Tuubaa yëpp di amaat mbégte lool mbégte mu jéggi dayo di teew fii ci sunu sëriñ sunu magum taalibe di Cheikh Mouhamadul Moustapha mii nga xam ne ñëpp miin nañ ko ci yoon wi ci njariñ lu muy jariñ taalibe sëñ Tuubaa yi bés bu ne te li ci ëpp solo mooy njariñ lim leen di jariñ ñuy gën a bëgg sëñ Tuubaa te ku bëgg sëñ Tuubaa te muy dëgg moom xéewal gënu koo rëy tawféex gënu koo rëy te mi ngi ci bay wàllu ama am solo doon loo xam ne it lu raar la ci gendiku yi ñuy seetlu yu bari mooy loo xam ne daf ñuy delloo ci waxin ci cosaanul li sëriñ bi woote woon noo ngi koy ñaanal moom it sunu borom gërëm ko ci Cheikhul Khadim gërëm ko te it mu yàgg fi lool te yàgg noo jariñ moom nag ñu fas yéene waat jataayoo ak moom ci tomb bu yitteel jamono fi ñu toll tomb bi yitteel na jamono ndax fi àdduna toll waaye yitteel na jamono ndax dafa bokk ci base yi nga xam ne moo tax sëriñ bi woote yoonam wii waaye mu yitteel jamono it ngir xëy na doomu aadama ni ko yàlla bindee bu mbir yàggee rek mën naa raaf wala mu fàtte wala sax mu dootu xam naka la ci war a doxee su boobaa nag dañuy soxla fàttali googu nag moom la fi ki fi nekkal sëñ Tuubaa def muy Cheikh Mouhamadul Mountakha te loolu mooy lan mooy li ñuy wax ak sóobu tasawuf moom ku ko xam yoonu murit di nga xam ne sóobu lu ci am solo la loola nag cosaan la loo xam ne ñu bari xëy na réer na leen ba Cheikh Mouhamadul Mountakha soññeewaat na ci xamle ne ab murit dafa war a sóobu képp koo xam ne mosagoo sóobu bul yittewoo leneen lu dut mos ko kon sëñ bi moom junj na wax na ci li nga xam ne mooy li mënta ñàkk loola nag jàpp nañ ne day soxlawaat ay leeral ak chara kon loolu moo waral suñ jotaay bi ak sëñ Moustapha Diop mi su ko defee kon sëñ Moustapha Diop loolu rek mooy nekk maanaam tomb bi wala thème bi nga xam ne fas nañ ko yéene nga dimbaleeti ñu ci mooy ak sóobu kon ginnaaw buñ la joxee kàddu gi nga nuyoo ba noppi dañ ciy jooyal laaj bi rek nga wéyaale ko mooy nga leeral ñu lan mooy ak sóobu maanaam taarif bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fattaahu wahaabu ya rasaqu ya maliki lifta wahab liya warsuqni bi kuñal ana dayqi azilan ajalan bil bishri mamadin hata qiman di dinillahi rakana yasir joyi tuba wa ahmini wa qini adal wara wal tutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawa biha masharikin lirud mashkuna ajib sarib simin hasan di muhammadin atul fi ba sëñ bi ñu ngi lay nuyu di nuyu waa alxadim yi ñëpp rek sëñ Mamadou Touré ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci taxawaay bu am solo bi di siyaare njiital magal gi mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahullahu wa raa wa tawalla yàlla ñu ko suñu borom fayal aw yiw guddal aw fanam wéral ay ciram ba yaakaar yi taalibe yi am ci moom lépp mu sotti coleet ñu ànd ko ak moom xam naa laaj nga nee nga Cheikh Mouhamadou Mountakha de surañ waaye bëgg gi dafa mel ne daantu xam sama baay waxoon ma ne ma murit gi mu ne xëy bu la da ngay xuus soo fittee xam dara
xam naa loola mooy suluk bi maanaam xuus ji mooy suluk soo fittee xam dara. soo fittee. fitti mooy. waaw boo fittee ci ndox mi. ci ndox mi. kay xam naa loolu suluk moom xam nga tasawuf lañu wax. donga yu bari xamuñu sax luñ ne ñoom xanaa daal xam nga gis nañ daal ñu ngi joxe addiya ak dem ci ay màggal ak nangam waaye xamuñu sax lan la. muridiya mooy almuridiya mooy yëngub tasawuf la. liimaan moo am lislaam lesaan suñu tubaab ngay wax ca wakaana xaqan wax joo xam ne duma tiital la azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan musliman muhsinan yàlla dàqal nga ma ci sama ëttu biir képp koo xam ne gëmut yàlla gëm gu sell jëfewul ndigal yàlla yi jëful ngir yàlla kooku nee na dàqal nga ma ko kooku moom du am murit sëñ bi loolu moom xoromoon na di asabte fawran kooka saa bu ñëwee nga day jëbbaloo dàqal nga ma ko xam naa ne lu ma soon a jàngat la wakaana xaqan ku dikk sëñ Basiiru nee na dafa am ay dongo yoo xam ne ay ceddo da leen doon sonal ñu yónnee ndaw ci sëñ bi ne dañoo bëgg sëñ bi dafa leen intervention ci toit bi sëñ bi ne neen ndaw la nee leen ku ànd ak man ngir àdduna ànduma moom ku ànd ak man ngir alaxira ànduma moom ku ànd ak man ngir yàlla bismillah sëñ Basiiru ne booba ay junni nga ma taqalikook ñun ñoom ci saasa ndax nee na tasawuf nee na moom mooy xasdu wa ci lay taala fii kulli shay'in ma tasawuf mooy lépp looy def nga yéene ci yàlla kon sun jataay bi ma yéene ci la Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon Cheikh Moustapha ci julli ga Taïf bala ma ko def de damay nangul ne ku bokk ci julli gi ak ku julli ci ginnaaw ñu bokk ci julli gi seeram aram na sa war a yàlla na ko la sarax ci jataay bi kon tasawuf la moom fi ñu toll képp ko koo xam ne doo mu'min mënoo doon murit ko doon mu'min képp doyut da ngay doon muslim sëñ Tuubaa moom buy classé xam-xam yi daan liimaan lislam lisaan am ñoo xam ne daan lislaam liimaan lisaan sëñ bi dafa mel ne daa gisoon ne salaay salama jafe-jafe bi mu amoon mooy lislaam moo jiitu liimaan ci saxaaba yi lislaam da ngay jullee ko woor ñu ne yow de moom ab jullit nga ñu dugaloo ci suñu biir ba noppi ndekete yow doo mu'min Sëñ Tuubaa ne nag ndekete mbir mi mooy mu'min nga doon ko ba noppi soog a doon muslim pas-pas bay jiitu pas-pas bay jiitu jëf ji soog topp ci misaal tey koo xam ne mu'min nga waaye doo jëfe diine julli wa wóoroo waaye mu'min nga Sëñ Tuubaa nee na baax na waaye ndax boo dee julli di woor te doo mu'min di bokkaale jëf ji baaxul ndax su boobaa dëgguwul sa xol ndax su boobaa dëgguwul ci sa xol sikkuut dëgg sax mooy jëfoo ngir yàlla léegi nag lexsaan mooy ngay jëf ngir moom gëm nga yàlla sëñ Cheikh Tidiane si maa ngi ko dégg mu naan Alaaji Malik nee na nit ñi gëm nañ yàlla waaye dañ ko wóoluwut lexsaan mooy da nga koo wóolu masha Allah lu am solo waaw nit ñi gëm nañ yàlla waaye dañ ko wóoluwut lexsaan nag mooy nga wóolu ko ba tax na looy def ko ngir moom kon daal sëñ Tuubaa ci yàlla la ñuy ànd ak moom mënoo ànd ak moom tamit te boole woo nekk mu'min muslim muhsin jeex na ci aji watu amin dara yow bu ñu ko laajee ñi ànd ak yow ñu doon mooy al mu'minuuna al muslimuuna muhsinuun ay dama kanu fu waaye nekk mu'min muslim muhsin ci émetteuru sëñ Tuubaa ci ngay connecté ci ngay dox léegi bu ñu ñëwaatee ci baat ba asulu taarif bi asulu mooy lan mooy koo xam ne daa xam ne yàlla am na yàlla am na dëkk bu mu ne misaal la yàlla ñu leeral ko ba mu xam yàlla jaral ko jóg bëgg faa dem
mu ne waaw man ñu ne ko foofu nag ku fa bëgg a dem nooy def ñu ne ko da ngay ñaan paas ca saxaar ga wala ca avion ba mu daal di dem ñaan paas ca saxaar ga wala ca avion ba daal di dugg saxaar ga cëppeel ko fa ba kon suluk mooy koo xam ne daa namm yàlla da koo namm mooy volontaire la namm ci wolof laa de namm dëgg-dëgg namm ku namm def nangam dafa volonté wu ne daa bëgg am yàlla sëñ Xaadim Gajaga mi ma jóge sànq mi ngi nettali ne sëñ Njaasi Siise bàyyi sëñ Moor dafa am ku ñëw fi moom ne ko lii de ab sarax la ci day kaamil mu ne ko man du ma lekk sarax mu dem dikkaat ne ko lii de addiye la mu ne ko man doomab seex du ma lekk addiye waaye ji sëñ bi ne kon lay pexe ne kon doo lekk sarax doo lekk addiye mu ne ko man adduna bugguma ci dara lenn képp laa bëgg te am naa ko mooy am yàlla gisuma leen léegi kooku mooy al wisaal wisaal danañ ci dikk inshallah ki sóobu def wusool mooy àgg ca dëkk ba pale ba mës naa fa dugg fa ci buntu ba nii rek buntu ba nii nga ne mën naa ne maa ngi ci pale bi waaye yaakaar naa ñetti jóge wala juróomi jóge matu ko kooku wusool wisaal nag mooy ma xam ruq ya yàlla ginnaaw amut limite ngay dox di wéy kon suluk mooy ko namm yàlla donga yu bari xamuñ yàlla ba di ko namm maanaam ba koy bëgg anglais bu ne ay need you loolu la bëgg de bëgg gi li ma bëgg a wax baat bi foofu la nekkee ay need you dama laa mënta ñàkk anglais la waxaa de ay need you dama laa mënta ñàkk du rek dama laa soxla ñi mënta ñàkk yàlla ba di ko wuti ñooñu ñooy asalikin kon daal yëg-yëg lay doon boo xam ne da ngay dem ba xam ne am na loo soxla nga daal di engagé yoon la léegi nag am na loo wax léegi da ngay wut mel na ne am na baat boo jëfandikoo da ngay am paas dem dugg ci saxaar ga nangam ak nangam léegi paas boobu lu muy doon ak saxaar gi lay yóbbu lu muy doon saxaar gi mooy sëñ ba guide bi macha allah paas bi mooy nga jaayante kon nit ki balaa soobu faw day jaayante am sëriñ sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ca Jolof ceen Jolof sama bàyyi nee na fekk na ko mu di ko nettali ci Madina teg loxoom ci mbaggum suñu mbagg Madina benn tànk baa nga ca escalier ba ñu ko sëriñ mu ne seede leen sëriñ bi kat ab taalibe la daa ne loolu nag du ma ko waxe fépp ngir bëgg a waxe maanaam taalibe lu muy firi doole ji sun ay bu baax ba woo nañu ci yéen Jolof suba gu sedd man ak sama mag ju baax ja Cheikh Moustapha sëñ ma sàmba sun baay boobu sëñ ma roq yi bu sa moomu sama baay neen ndoolu la ko nettalee ba ñëwee mu ne fii de dafa am lu ñu fay jaay am njaay nag luy ngor ca njaay ma njaay muñ lay jaayloo sama baay daal ci commentaire daal di ne sëñoo ko jox naa ko sama doom wala sama soxna nee na ñoo teg mu ne xanaa loolaa ngi mbaa njëggaa ngi daane dem leen ci seen dale ya lu leen fa am ngeen andi ko te jaayante si fa lu nee na boobu amuñu lu may ay doli xasida ñu andi ko sëñ bi ne na ngeen wut ak talibe te su ngeen ko amee ngeen fonk ko kon kooku jaayante googu mooy étape bu njëkk bi ci suluk léegi nag gidd bi comme doon wa man tawassala bi waa silin wasal ku dugg saxaar gu paan doonte ne dañu ne saxaar ga mu doon dem Tuba waaye daa paan da nga àgga déedéet wa man tawassala bi ak sin fasal ku dugg saxaar gu ne ci yoon wi da nga dem Tuba ku dugg ci saxaar goo xam ne daa paan doo dem moom kon léegi gidd bi kon faaw mu gidd bi dafa war a am ay melo sikkut muy yan melo yi day Cheikh Abdoul Hasan Sasali dane xam nga Cheikh Abdoul Aziz
almaghribi ci iblis dane ku sey ba naqari mënoo xam kooka Cheikh Abdoul Abbas Mursi ne soo bëggee wut ab sëriñ da ngay wut ab sëriñ ni ko wutal moom sëriñ loolu mooy misaal Sërif Seer Faal ca Tigmantin moo ma nettalee ma laaj ko ne ko waaw sa diggante ak sañ As Jaxate sañ As Jaxate mii yaakaar naa mi may wax gaa yi xamuñu ko de sañ As Jaxate mii may wax nii ñu toll seen diggante mu ne ma loo ci jublu ma ne ko dama ci dégg dara bëggoon caa am lu leer booba xam nga dafa ñuul sërif bu ñuul la mu te kuñ fonk la waaye noonu moom dañ koy ñàkkal solo doo gis sax ku koy wax sërif Seer Faal la ñuy wax rahimahullah nelaw ndaaw mu ne ma waaw damaa ñëw fi moom ne ko damaa bëgg ab sëriñ wutal mu sëriñ mu ne ma bala maa tegtal kenn tegtal la sama bopp yaa jaxate jam war na de engagement nee na ma fanaan fa këram ñoon ma ci si am seetu dara moo tax jël naa doomam mu jël sama doom doom bi sañ As ma nga ca Mauritanie gis naa ko ci màggal gu daaw gi rek léegi ma ngay kallafe léegi nee na ma xëy ñu ànd ma ne ko daa bëgg a siyaar kilifa yi ñu dem ca Sëñ Murtala ma ne ko fii baax na ma ne ko fii baax na kon léegi gidd noonu Sërif Seer Faal wax Sëñ As daa bëgg nga wutal ma ab sëriñ Sëñ As moom jël engagement bala maa tegtal kenn tegtal la sama bopp ndax moom mat na ko kon Sëñ As kon léegi gidd bi lu tax mu mat ko moom yan xam nga Sëñ As Sëñ Tuubaa sëñ bi nee na ca mañ moo soxraa bi bu doon dangaa jàng téere tasawuf yëpp te tërbiya woo doo mën a tërbiya ndax amoo expérience bi faaw nga jaar ci formation bi moom jàmbaar la ndax c'est am surtout jël na doomam jox ko jëbal ko c'est am surtout jaxate bàyyam jëbal na ko doomam ko danaa ko mate ne ko ok melo yi nag kooku melo yi ki nga xam ne moo war a doon xaayit bi gidd bi kooku daa am ay surut yu metti ok sëñ bi nee na dana xam tasawuf moom dana xam dénd bi maanaam léegi nature bi ni mu doxee sax al wujud maanaam existence wujud bi nee na da koy xam misaal tey bu di dikkee fi yow mën na nafile lool guddi nga ne ko diw bàyyil nafila sëñ bi li ma wax li xorom wax de nafila wax de xam nga lu tax mu di ko bàyyiloo waa ji nafile gi bakkanam la bu koy def day kontaan yàlla néew ca am ku ñëw am njaay ndaa ñëw bëgg ceeb lool waa ji ne ko del woor guddi bi del woor léegi del woor gi da koy génn rek ci bànneexu bakkanam yóbbu ko ci bànneexu bi yàlla tànn ma tànn ak tànnam la koy génne yóbbu ko ci tànn yàlla kooku na dëgg aarif billaahi dëgg kooku moom boo toogee fi moom bul ko doo ko wax sa soxla sama bàyyi seetlu war naa ci moom boo dikkee nuyoo nga nuyoo sant wa nga ne njaay mu ne na nga tudd nga ne góor a moom foofu mbokk nga ne ko nangam mooy teg sëgg bu siggee soxla si fi indi lay wax nettali la ko ba màgg ba nga xam ne da ngay xiini xam na ko mu daal lay wax solution amul dugg ci biir daal di ñaan macha allah sama bàyyi bu mu saa toog ak moom daana àgg man coono bi may nekk mooy sama xel mi lu ci daw dama koy téye damay sonn damay téye xel mi ndax xam naa ne xel mi lu ci daw xam na ko kooku nag mooy sax du kaamil du kaamil kamil la kamil
kamil la koo xam ne da ne àndaral ja daa bóor kooku nga xamante ne dana am cheikhu tarbiya dana am cheikhu tasfiya dana am cheikhu tarqiya man ngaa ñëw ci sëñ Gora Ndiaye mu tarbiya la ba noppi maanaam léegi al idxaal wal ixraaj wala taxliya wala taxliya ba noppi nga dem ci beneen sëriñ mu taxliya la mooy tasfiya la nga dem ci beneen sëriñ bu du yoon wi bu dee yoon wi moom sëñ Talla sama mag nee na laaj naa sëñ Abibu ne ko ku cheikhu tarqiya ci yoon wi mu ne ko laaj naa ko sëñ Abdourahmane Lo mu ne ma sëñ bi mooy cheikhu almuraqi ci yoon wi képp koo xam ne da ngaa liggéey fenn ba ñu la yëgal moo la yëgal sëñ bi koy def sëñ bi daal kon nuñ murid gi moom cheikhu tarbiya la ñu am ak cheikhu tasfiya tarqiya moom sëñ ba kon loolu formation boobu moo am ci murid gi yaa ngi woon ci gidd bi melokaan yi yaa ngi woon ci ñaareel bi mooy day xam dend bi kon ñetteel bi léegi nag man caa tasaruf man caa soppaxdiku ci biir dend bi misaal tey am na ci waajoo xam ne am na waajoo xam ne daa ñëw ci ab sëriñ ku ñu turub sëriñ ba ne ko daa ñëw di sàkku si di sàkku si adduna maanaam ay projet lay nangam sëñ ba ne ko yow de sa soxla si bu noppee am na seneen soxla su gën a rëy sa soxla si da nga koo xamul mu ne ko yow da ngaa lëndëm te sa lëndëm gi boo yeexee ba sàq la jëmee di nga de seetu bi léegi yow am nga problème dëgg da ngaa am ak lëndëm goo xam ne boo yeexee lëndëm gi day taqal roo gi fu mu la jëmee ba sàq waaje daal ne ko waaw suñ bene ko yow yéen da ngeen am ay rab yi yéefar lu am solo rab yi yéefar ngeen am foofu nag sëñ bi ci tarbiya ci suluk lu am solo la koo xam ne ay maamam dañoo doon jëflante jinne yéefar ñu amoon contrat bi xam nga jinne day dund ay junni at sa maam sa juróom-ñaari maam lañ si yoon contrat ba tey jii mi ngi daw jinne jañ si yoon contrat kooku ba tey mi ngi dund moom te moom ci ay doomam ay sëtam ci la koy fayu léegi nag jinne yëfër nga xam ne sulmaaniya lëndëm lim lay defloo day jur ci yow lëndëm xam nga ñoom fasaaduhum raqan ñu ànd ak jinne yi li ñu bëgg ci ñoom mooy ñu alko jinne yi dañoo bëgg maanaam léegi ku ànd ak ñoom alko léegi sëriñ bi nga xam ne ab murabbi la bu xamul loolu gis waa ji xam ne kii kat dafa taq roogi moo taq roogi ñaareel bi lu ko taqal jinne la dafa am relation jinne mën na ko yëg mën na ko bañ a yëg jinne jooju buñ doxuta digganteem ak moom mën naa alko kon léegi day mel ne léegi liggéeyu sëñ bi mooy nu muy fexee ba taqale waa ji ak jinne yi ak jinne yéefar yi taqale gi nag du firi dàq jinne yi sangee ko ba nga xam ne jinne ji duutu mën a dugal ci moom dara du ko mën a lor waaw ok masha Allah kon day mel ne kon kon léegi murabbi bi kon moom war naa am ay connaissance ci lu bari war naa am capacité mën a xam loolu ba noppi nag man koo wax lu ko ci génnee ba tey ci tasarrufaat yi la loolu ci ku nga xam ne léegi soppandiku ci li am waaye lëndëm gii lan moo ko ci génne masha Allah nga ne ko defal nangam ak nangam bu defee nangam ak nangam mu nekk traitement tarbiya nag loolu la traitement yi doon ku mel ne sëñ Bamba nga xamante ne moom capacité bi kawe na mën ngaa ñëw tey rek mu raxas la tey ëf
nga dem mu set wecc lu kooku nag moom exception la waaw kooku moom yombut li gën a yomb ci kàngam yu bari mooy ñu defal la traitement ñetti weer fukki weer ñetti at fukki at mooy formation bi daal bi nga xam ne moom la sëriñ bi war a defal taalibe bi kon moom léegi étape la boo xam ne koo xamante ne xamu ko am na beneen leneen ndax amaat na beneen critère ci sëriñ ba tey taxal ba ma ak sëriñ bi fii léegi nit ki ñuy tarbiya dafa am ay kiiraay kiiraayul bitti bi nii kiiraayul yaram wi kiiraayul nafs bi kiiraayul ruux kiiraayul sirr kiiraayul sirr yii yëpp koo xam ne jéggiwoo ko ci yow génn koo sëkkër am na juróom benn kiiraay yoo xam ne faaw da ko war a jéggi léegi nag sëriñ bi nga xam ne mooy tërbiya waa ji bu xamul kiiraay yi ci misaal bitti bi ñu xool nii bi nii xamul couleur yu bari yëpp ma di ko xool na ci xaaj ji boo doon jullee na ci xaaj ji kon yow julleetoo da ngay fàtte couleur yi teewlu ki bind ki defar couleur yi tapis bi su foofu neex naa jéggi moom nga dikk ci sa biir yaram wi laakin ne maa taladuhul jawaarih afdahuma li aqbal xabaaya nooy maîtriser jëmm ji talasus bi sàdga ñaari bindi la talasus bi daal mooy bànneexu talasus mooy sàcc da ngay sëgg ni dox ba nga sigg rek seen jigéen joo xam ne dalay yéem lool nga ne far xaj ji di xool talasus ba di sàcc na ak mate di daal di ñëw risu nga jigéen for sigg xam ne jigéen la talasus sàcc kooku moom mën naa am dana neex a jéggi waaye nag beneen bi sa nafsu liy jóge ci bitti jaar ci yaram bi dugg ca nafsu alhawa baax na li taxoon yàlla bind ko ci noonu mën naa am mooy bu hawa amul doo takk soxna doo am doom kon léegi suraale bi du mën a continuer boo amul hawa doo mën a tànn ceeb wala blaa doo ko mën kon doo lekk ndax lekk xam nga daa metti kon da ngay tayal kon nafsu baax na waaye nag nafsu am na leneen lu ñuy tuddee alxalbu awil fuaad bu dee bu su fekkee bu ne alxalbu moom mooy ne day soppiku yataqallab al fuaadu nag bu ñu ko waxee ñoom li ñu ciy jublu mooy maxallul maarifa lay xam dara nga xam ne mooy xam ruu fu ñu toll ruu ma ne ko gisee ruu ma ne ko gisee ruu nee na isaloonaka ani ruu qul ruuhi min amri rabbi ma ne loolu siif yi ko doon laaj salaay salaam yàlla xam ne siif yi dañoo ñaw woo xam ne bu leen ci toq joxe ab toq rek mara di tali am na li tax ma jàpp loolu ruu mën naa génn di dox ba Makka ba noppi du dagg siif yi bu ñu ko xamoon capturé ko kon du wóor awal li róom génn ci jëmm ji waaye nag daggut di daw ba Makka soo ko siif yi capturé woon kon ay am di kon siif yi question bi ñi ko posé ay siif lañ kàngam lañ moo tax su borom nangu caa wax macha allah ci waaye ruu moom mais soo gisee ruu soo gisee na tiire bi mu am nag mën naa fenkat ci ay melokaan yu wuute kon xulil ruuxi min amri rabbi tekkiwul ne mënee su koo gis waaw léegi ñu digg beneen mooy léegi ruu gi sirr moo gën a sew sirru ci tasawuf moo gën a sew ruu am na fa ay lu fay fenkat loo xam ne ci ay xam-xam su ku mel ne xasay danaa la bu dara ñëwee gëstul ba xam ci malaaka la jóge wala jinne am na beneen problème mën ngaa toog nii ne man kat ñu ngi may ilham fekk ne ilhamuñ la maanaam léegi sa xel mi
mooy travailler connaissance yi ne ci sa biir composé ay yëf génn dara boo amul gidd mën ngaa jóom jàpp ne yow ñi ngi la ilham ñu la de loolu ci sero lay feeñ sero bi mooy liggéey maanaam léegi données yi nekk ci biir mu liggéey ci génn ca dara nga yaakaar ne dañu ko wax fekk ne waxuñu la ko kon xanaa loolooy tax nit ki léeg-léeg bu nekkee ci yàlla di dox ba am yu jaxasoo ci xelam am résultat bu mu génnee mu waral ak woro su amul gidd xam nga ku mel ne Cheikh Abdou Satali yi moo tax mu wax ne lépp lu ñu la ilham lu ñu la ilham yekke wala ko na nga ko mandexe ci kitaab ak sunna su wuteeg moom teg ko fa ndax kitaab ak sunna képp la ñuy digal ñu topp ko macha allah te foofu it xablal ci xoqa wal infiraad yi xablal tasaddur yi wal infiraad yi tasaddur bi mooy koo xam ne daa cëppeelu kuy tër bi tàgg mu tàyyel cëppeelu mu cëppeeloo xam-xam bi des na infiraad di wérd te kenn joxu la ndigal kooku mën naa réer misaal tey jinne yi dañoo wax ne booy dox kéew mu jëkk mi mooy jinne yi ñoo lay wër seen kéew moomu kéew mooy mbooloo mi seen kéew moomu fi ngay xuus boo ci xuusee nag ñu lay wan lu ne waaw ma ñoom mën nañoo jël capturer image yi da ko tegal soo yeexee da yaakaar ne àgg nga ko boo taxawee di mu fenn soo fittee nag ba xuus ba génn kéew mi léegi li ngay xam daal di mën a leer kon day mel ne ay liñ naan njonox xawma li ngay séen ci tali bi noonu mu mel ne ndox te fekk ay illusion la kasara baqian ma nga waaw léegi nag mu amal leen lu jóge ci malaaka yi macha allah saru set na nga mën a am connexion ak ñoom jaxasoo ak ñoom li na si ñoom di dikk fi yow am na solo lool waaye ba tey yow ki lay wax moomut nguur gi li baax dëgg nag mooy nga dem jaxasoog borom nguur gi kon dafa am étape jinne am étape malaayka waaye foofu doyut raay bi nag mooy nga dem ba am communication ak sa borom ak yàlla su boobaa xam ne dox nga ba xam ne yow léegi yàlla ci ngay connecté woo lépp lu mu la waxati loolu leer na waaye fekk ak woo foofa ba tey da ngaa war a am gitt koo xamante ne buñ la waxee dara Sëñ Tuubaa ci dox bi dama ca ma ñu wax bi siblaat móol bu xaw a bee mag ma ngi ci dara kamil mu naan ila sayyidil ma'lum tur wa man de yàlla daa teg ci sama kanam jëf ak ba léegi nag man xawma ban laa ci jël digg de sëñ bi boobu état boobu xam na ne li muy xam ci yàlla la jóge waaye yàlla daa teg yaar te waxu ko def ban ci yaar yi ngay jël kooku sew na kooku sew na si kooku sew na de ba tax moom giddi moom daanaka am na sama bàyyi nee na génn góor ñëw na ci sëñ Mbacke Madina bayti ne ko dem naa ba àgg fa ñuy tëkk jëng ya kooku kilifa la de dem naa ba àgg fa ñuy tëkk jëng ya sama borom ne ma sos jeex na sofa fi des sof fi ñu toll tey jii nii xàll saw yoon du tijaaniya du xaadiriya du muridiya kooku wóorut moom kooku foo ko fekk dallul muddil la wóorut de góor gi moom nee na àgg naa ba fa ñu tëkk jëng ya waaye sama borom ne ma nag sos jeex na sof fi des sof moo fi des li fi nekkoon nga wéyal xam nga tey lislaam alxuraan moo mujj ci téere yi bu la neexee nag nga dugg ci nag xuus nag balalu ci ay xam-xam yu du jeex waaye alxuraan képp fi ne nag moom naka noonu léegi turux yi jeex na demal ci sunu wirdu ba al wirdul xaatim ma tax nga wax Issa Gueye ne ko ndax du nekkoon mooy wirdu wu mujj wi waaw niru na ko titre bi day boo xoole waaye Issa Gueye dana ma déet loolu moom mën ko kii mën ko wax ci kaw kon yaa ngi woon ci sirru mu def sirru am na sirru xam nga fi ñu toll
jinne yi mën nañu ñoo xam li na ci roo gi malaaka yi di xam li na ci sirr bi waaye sirr moom yàgg sa borom la foofu doonu sama bay sama bay dafa am koy asum ngóor am ko naa ko kuy sa baay mu ne ko diw mu ne ko sa baay de koo mën positif la sama baay tëll lu mu doon mu ne ko xale bi laay wax naa ko sa baay an positif mu ne ko déet positif ko yombul koo ko am sa lépp yéwén moom lan la tuddee positif alhimma yitte ju kawe xam nga wolof daa mën a lakk positif téef su foo ko dégg ci wolof mooy lay am ak amaat njug téef wax téef mooy luy takraar léegi nag pastéef mooy koo xam ne waxtu ne mi ngi fasaka fasaat ndax ragal na pas ba mu façon démb am na lu si soppiku fas gi lay yeesal saa su ne rek waaw sa waay bàyyi nag ne ko rek loolu yombut loolu moom diggante ak boroomam la kooku moom sama bàyyi am lu ma yéemoon boo toogee moom rek am looy xalaat mu lay tontu mu ne ma borom pëstéef lisaanu xaal lay waxee ndax sama bàyyi damay gis muy wax misaal tey bis muy wax ne ma xel lumière la da nga koy teg ci sa kanam mu lay wan pakk yi boo demee ci ca Lalande ca dictionnaire philosophie ba noonu la ko waxee noonu sama bàyyi moom jëngut moom ëlluwam suriwut foofu te li muy wax man maa ko jàng ba ki dem man léegi nag loolu man jaaxal ma sama bàyyi li muy wax lu mu doon fan la ko war a jëlee mu ne ma borom Pastef lisaanu xaal lay waxee kon siru moom kooku dafa sew kooku moom yàlla képp moo koy xam foofu nag mu amat kon lu dansé mooy nekkat kon yow sirr isfil bidaayaati xawfu zan bi yes juruhum wa fi nihaayati nag ijlaalu jalaalati maanaam sirr boo ci tollee li ngay tiit mooy geesu al iltifaat ku toll ne yàlla boo àggee ci benn dayo bi wuratoo geesu ludul moom fi mu toll ñoo gën a tiit ñoom ndax ci ndax faay bu am bakkaar lay doon bu rëy ci yàlla ndax ko di nga sintuwaa naan ca nu nga waxati nuuru dari ni yaa man malaa'ikatuhu shuhuudu yow mi nga xam ne sa malaaka dañu laa soppu ne jàkk suñu ñoo raf kooku léegi nag loolu moom ab dox la boo xamante ne foofu danaa fi tabbal dara waaw mooy suluk waaw maanaam maarifa billah suñu mbokki Kawlax yi Baye Ñas yàlla dañuy wax maarifa waaw dañ koy jëfandikoo lu bari maarifa nag laaj naa leen waaw lu gën di xam ak nu ngeen koy xamee suufenke yi ñoom mu ret gi noonu xamuñu loolu li nga xam mooy almaarifatu billahi almaarifatu bi wasitillah al wusul di xamee ci yàlla xam-xam bi ngay xam nga xamante ne yaa ngi connecté woo ci yàlla nuñ loolu lañ tuddee almaarifatu billah waaye nuñ xamuñu maarifa ñoom loolu ci yoonu lasaar la maarifa bii da ko soppale ab talsam dara ba ko multiplier ko par nangam di ko sikkar laa ilaaha illa nun xamuñu loolu noonu da ngay dox bay connecté woo ci leeru yàlla gi ñu la am nga maarifatu billah ñaari baat di bokkut maarifatu képp la waa kër Baay Ñas yi di wax ak yàlla yi am na solo de waaye nun ñuy wax almaarifatu billahi ñaari baat di bokkuñu de foofu kon lu am solo la li ma waxoon ne sama bàyyi nee na murid gi da ngay xuus boo fittee xam dara su boobaa ngay am almaarifatu billah connexion bi am waaw kon ñoo ngi woon ci melow sëriñ li nga ci wax am na solo lool waaye kon taalibe bi it bu ñëwee moom
am na melokaan bu mu war a melowoo moom it ngir mën a ànd ak sëriñ boobu. sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar. mas naa koo dégg mas naa ci waxtaan Issa Gueye mu naa ma loolu de suñu kilifa yi ci lañ bokk ma ne ko déedéet kooku mooy sëriñ bi lay tërbiya da ngaa entré ci hôpital bi ñëw ñu ne la bu lekk xorom bu lekk suukar durant traitement bi kooku sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar mooy ku volontaire ba ñëw ne man kat xam nga tërbiyu ñaar la takkoo am na ak laxasaayu takkoo mooy ñu jox la ordonnance ne la demal di ko naan waaye bu lekk xorom njaay bi dem di lekk xorom kooku moom ñu bu dikk ñu ko yow de wédoo xanaa da nga def di nga ko wax nga ne man de yàlla daa lekk xorom léegi bu dee ci biir daara ji la kon moom doom xorom hôpital buñ la bu la sampar ba kii boo xamante ne janaax boo xamante ne ñu du lekk xorom ñoo ko ne buñ lay servir duñ la jox ceeb bu am xorom kon léegi ki nga xamante ne daa ñëw ne daa bëgg a tërbiye wu nga xam ne murid la murid dafa volontaire benn ku ñu wax Cheikh Omar Njigéen ci waa njigéen kees yi la nee na maamam bàyyi maamam daa ànd ak maamam dem ci Sëriñ Tuubaa njëriñ bi ñu toogee nii nee na am monkal wàccee na ak waxande dane sëñ bi de ay téere rek la def jàng na lépp damay wut yàlla di nga foofu de suñu ba neew na wa baax da woo bu jàngee téere yi ba noppi yesulu ko indraamal usul ci lay soog a soobu kon mënee suta soobu te jàngoo kay waaye suñu waa nee na wa man tajarada li xidmatil jëlil xaba taxalumen fa xamrun laa nabi ku jóg summi ku ne day liggéeyal yàlla soobu te jàngut kooko dof la ndax da nga gis touriste yi bu ñu jógee Europe di ñëw dañuy yor carte. waaw yow dañuy jàng barab bañ jëm ba noppi ba mokkal ko soog a dem. ci waaye nag misaal tey waa kër Sëñ Saliou yi am na ko ma ci doon wax ne ko daal ab dëkkandoo di ko wax ne ko daal ndax daal gis naa daal des naa man tër bi yéegi des naa man mu ne ma nag li am mooy noonu bu ñu fay ñëw ay gone lañ xamuñu woon lu njëkkat yi kooku jafe-jafe la ndax man ni ma jëriñu ci Sëñ Saliou gis naa ne waaye jëriñu ci moom man jëriñoo Sëñ Saliou jëriñu naa ci ay yëf yu xóot te man nekkuma fa te moom man fa woon waaye li mu wax leer na nee na ba ñu xamuñu ko woon kon boo ñëwaatee ci ki nga xam ne dañ koy hospitaliser téye ko ak ki nga xam ne day jël rendez-vous di dem di ñëw nga xam ne moo war a tënk kon melaw murit bi incha allah si war sa murid bi sar arbaxatu na samtuwaa xaw ma tira assit ko fii maa badi Cheikh Abad li war a jëkk mooy mu wóolu ne médecin bii moom muy dem mën na métier am mi ngi aju ci sëriñ ba loolu mu nangul ne sëriñ bi kat xam naa ne moom léegi su moom tisaali am rii su baa nag la ca des moom bu ñu la bàyyi xorom nga naa xorom de xam naa ne neex na waaye nag xam naa daa xam ne damay lor moo tax mu tere ma ko salabul ixtiyaar ñëw salabul ixtiyaar salabul ixtiyaar mooy bu ne la summikul nga ne kii bu na summikul nga ne waaw xam naa kon loolu dama bëgg a jëre summiku léegi kooku ku ne ci daara ji la di tërbiyewu léegi nag nee naa li tax si sëñ bi ne wa baax dawoo ji soo jàngee ba noppi daa bëgg waa ji su dee julli allah ko bat ilimaan ji tàmbali lakk français nga xam ne julliwul loolu la bëgg waaye bu dee xamoo yow sa ilimaan ji bu lekk français nga xam naa xanaa français kon avant français kon xam naa kon daam dama ko xamutoon kon sëñ bi dégg nga mu ne wa baax dawoo yeslu ko ina usul mu ne ala yaday ci loxo kan lay doon man la ma yu dee yoon usul nee na ki nga xam ne ci lay wéeru giddi boobu mooy koo xam ne lam jàngoon usul yi mu jàngoon fiq tasawuf tawhid nee na du ko sàggane du ko sànq ñu ne ko nan la koy def moom mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada ilmu bi théorie bi nga defoon lay pratiquer te day théoriser yëf yi nga xam ko muy pratiquer nga gis waaye nag am na loo xam ne yow bi nga jàngee ba def mënu ko woon mooy tarkul aada
tark ko shahaada mooy sa bànneexu bakkan bi nga miinoon bi ngay naafile guddi téeméeri rakk sëñ bi ne la ba ko teg la jox la leneen beneen bànneex. ndax yow bi ngay julli booba misaal tey maanaam yaa ngi julli di neexal baat ca kaw nga léeg-léeg am ko njaayeen bu ubbati ko dégg la sëñ bi de wax naa ba tey moom mi ngi tara rek bu xëyee si mu ne man de dem sa tari bi ma koy dégg yow nga kontaan amatoo dara Abu Isidil Bustami daa mas di na fi la guddi xam salaw sirra kàngam ba ba kanam ne ko Abu Isid yaa ngi naa fi la nit ñaa ngi nelaw su borom ne moom suñu borom ne ko jël naa yoolu naa fi la gi xëpp ko ci ñuy nelaw Abu Isidil Bustami ci doxam bu tedd ba daa ñëw Arafat ne ca kaw doj ba ba kanam ne ko yow de Abu Isidil Bustami wàcce nga kaamil bi fanweeri junni yoon añ nga Makka fanweeri yoon mu daal ne ku bëgg ma jaay ko fanweeri junni xatmatul Qur'an ak fanweeri añ Makka benn faqiir yor mburu mu wow ne ko ma di la am mu ne ko jox ma ko ab doo ko romb ko mu sànni ko daal di wéy xam nga lu taxa bakkan bi léegi amatul pexe ci moom moo tax imaamu Junayni tum naa Abu Isidil Bustami ñetti fan la tërbiwu ñetti fan bis bu njëkk bi mu jéggi àdduna ci topp mu jéggi àllaaxira bi ci des ci laaj ko waaye nag demal ca himma bi wax himma Cheikh Xaadir ji Jilaani nee na himma mooy sa xol bii àdduna àllaaxira bañ ca tox sëñ Tuubaa sama bàyyi nee na woote na guddi njaareem sëñ Malick Ndiaye ak sëñ Mbay Saar ñu woote xaji guddi penc mi ba ñëwee si sëñ bi nuyoo sawal ba ñetti yoon daal di ne yitte bismillah yitte ba mu ñetti yoon mooy bismillah may leen waaw ku dem sa kër yaay firi baat ba yitte lam la fekkoon ndax noo bu dee noonu la yokkal bu dul noonu soppil kon loolu mooy rek wa rabbi kulli waahidin bi maa yaliqu bi sikkuut misaal ki nga xam ne daa tàmm nelaw guddi nga naafiloo ko ok ki tàmm naafila nga ne ko nelawal salaay salaam ma daa fekk Sina Omar Sina Abu Bakar Siddiq ci jàkka ji kii di jàng ca kaw kii di jàng ci ca suuf mu ne ki wax ci kaw wax ci suuf ki wax ci suuf wax ci kaw kon ku ne génn na la xam nga lu ñu tuddee xusuusu nafs macha allah jëf jooy jëf sama bàyyi damaa mas a toog moom booba maa ngi ci daara ji jamono nawet bi nii gerte mbaxal gi muy attaay takkusaan ma di ko xolli man di ko tegal maa ngi xool nit ñi nii ñoom ñuy xolli di lekk ma bég sëñ bi bakkanal say ma bég ci lu tax man lekkuma sama baay jékki-jékki na ma gis ne ma soo ko deful ngir yàlla doo ci am dara daal di delluwaat ca tey xam ne instant boobu moom ngir bakkan la mooy li nga wax léegi ci Abu Yazid mooy li nga wax léegi ci Abu Yazid bakkan bee ko aawuloo alxuj bo xam nga xusuusu nafs moom su bianke yi buñ la tere na bul naafil la del nelaw del lekk bul war ngàtt nga nangam dañoo xam ne yow wi la yow moomu bi ngay koor ngàtt nga sa bakkan la bi ngay naafil la sa bakkan la loolu sero la kon nag kooku nga xam ne moom ñëw na volontaire ne kat léegi nangul sëñ ba bayli ko foofu am na sew léegi Cheikh Abul Hasan Saasili dafa ñëw ci dafa dégg ñu ne xutbu bi mooy Cheikh Abdullahi ibnu Masis ma nga ca am xundi mu dem fa nee na bi ma dikkee am na benn bëtu ndox bu ne ci bunt bi ma nuyoo mu ne ma mu wax ko dara de nuyoo rek mu ne ko demal sangu ci bëtu ndox bi ma sangu dikk mu ne ma demal sanguwaat ma dem ba ma ñetti yoo ma ne lii xanaa du ab tër ne kon ma set daal ne kon léegi fas naa yéene summi ko ci li ma xamoon maag si mu ne bismillah ok loolu mooy sëriñ bi doo ko atte ci li nga jàngoon de déedéet luy tegtal ba demal ci Xudar ak Moussa ok Moussa ba mu bëggee atte Xudar ca lam xam booba la
xudaate ko mu mun maa ne yow ci li wér. newoon na ko ci njëlbeen yow mënoo muñ ndax yow da ngaa ànd ak xam-xam te man li may wax man gën naa xóot loola kon al murabbi kon su matee lim doon waaw donga bi it ngir mu mat lim doon daf koy bàyyee boppam faw mu bàyyee ko boppam si kuut donte li muy def dëppoot ak xelam it day jàpp ne loola mooy li gën ci moom lëkkan ci moom loolu mooy salabul ixtiyaar mi nga wax léegi xëy na kon am na tarkul i'tiraad tamit si kuut mut laqan nu muy demee loolu nga xam ne doon walaw bi baatinin waaw ma ngoog maanaam léegi doo compter sa sëñ bi waaw kay sëñ bi kat julli jot na sëñ bi daal ne ma ngeen julli daal di dem dugg ci biir nga ne ah sëñ bi tax julli wut sa xel war ta xalaat loolu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa am waaju ñëw ci moom ne ko dama bëgg kii nu ko doy alkibritu ahmar déedéet yaakaar naa beneen baat la de beneen baat la mooy loo xam ne daal boo ko amee am lépp mu ne ko waaw ñu ànd muy tër bi yow ba bés ñu ànd ci àll bi Cheikh Ahmad Tidiane jox ko satalaam ne ko ñu romb ab teen mu ne ko demal jukki mu ci am ndox mu dem jukki muy or mu ko man de or laa génne mu ne ko jëlal mu ne ko man soxlawuma ko donga bi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko àgg nga si mënu bi xabaan ñëw na ci tool yi gis ba ndonga diw saa ko ndey gënal tool bi la waa ji fayu di nga waa ji fayu ne ko muuma tool bi yàllaa ko moom mu ne ko àgg nga dégg nga de bi ma xamee ne tool bi si mënu bi moomu ko léegi kooku kon set na aka sew léegi ndax aji soobu ji am na yoo ko mën a gàllankoor yan la kuy soobu mag ñi nee ñu képp koo xam ne da ngay sa soxna sëriñ da ngay sol dàllam da ngay sàngob siram da ngay dugg ci néegam bay boo nga jibbi da ngay wutoo ko am waaw yooyu yëpp moom ay gàllankoor la yoo xam ne maam Thierno dara wax naan ëpp sëriñ la dallub sëriñ la soxna sëriñ la doomi sëriñ la macha allah leer na maam Thierno laa ko léegi am na sóobu ak dëddu àdduna lu leen wutale dëddu àdduna kooku ab zahid mooy def zahid xam nga zuhudu ak tasawuf bokkuñu zahid mooy koo xam ne daa gis ne àdduna kat ngir nga am ko coono la da nga def lu ay bakkaar mu far ko baax kooku moom jàmbaar la waaye du ab su fekkee moom Cheikh Abdou Hassane Sassali rakkam dafa am ku koy siyaare ji mu jox ko addiyee ni ko ba demee joxal ma ko waaye na nga ko diwlu nag mu dikk ñu ne ko kat daje gàggoor gu bari mu dikk ci kër gi ñu ne ko daa dem ci buur ba mu ne ah sëñ bi dañu ci ab boor mu toog sëñ bi ñëw kër gi fees dëll ay jigéen ak nangam alal ji bari mu sol yére yu fort mu nuyu ko si wax sa li mi ko toon xel mi ne ko yow de sa col gi danaan jox ma man sama col gi danaan bu ma jox daal di wax gis nga li ngay gis nii lépp fii la ne ci sama mbitu loxo mi daal ni ko diw moomu ko jox addi yëpp ne ko diw moomu nee ko moom mi ngi topp adduna te du ko jot waaye jaxle waaye sëñ bi kii ni mel ak sama sëñ bee mu dikk mu ne ko loo gis mu ne ko man sëñ bi ma dem fekk ko ñu ne ma nga jëm ca buur ba noppi sol col gu kii kër ga fees dal ki jigéen am mu ne ko lu mu la wax ne ko nee na boo demee diw ne ko mi ngi topp adduna te du ko jot mu ne ko loolee dëgg fa moom de loolee nga gis fa moom day agut ci xol ba kon suudu wala Cheikh Hassane Sassali yi ne moom méthodologie yi nga xam ne ci la suufee koy jaar ku mel ne Cheikh Abdou Khadre Jilani mi ngi jaare moom ci nu ko waxati al mujahada sëñ Tuubaa moom boo gisee ni sëñ Sambay waxee ne méthode yooyu yëpp da koo boole ci biir yoon wi nga xam ne soo demee ca Cheikh Anta ak shukru bi nga xam ne moom la Cheikh Hassane Sassali jël shukru Cheikh Hassane Sassali daa ñëw ci ab dongaam fekk ko
mu ne ko damaa woor mu gis ab bidon fee ci rajo lu jublu mu ne ko dama koy tàngal ndax su ma dogee naan ci mu ne ko kon boo santee cër yi weddi ko boo santee cër yi weddi ko da nga koy seral ba mu sedd nga naan ko cër yi saxal ko dëggal ko dama ci sant gaawat sukuru nga xam ne moom ci maqaamaat yi yi la bokk déedéet fii méthodologie la waaw tey da ngay lekk lu neex sol lu rafet sante ko yàlla te du la tee dëddu déedéet bi nga koy def yàlla tax kon daal dëddu nekkut ci comportement wala yére yu déedéet dëddu mooy nga dëddu def lu yàlla taxut kon xol mooy dëddu xol bu dee ci suufenk yi bu dee ci suuxaat yi ñoom dañuy gis ne kat adduna metti na soo ko wutee da ngay sonn ñu far ko ba kooku zahid la su fenkee moom man am semblaat day sol ba si riis yi toog ci période bi ba càgg mën a ñokka dox ba fee mu daal di sóonu ci suuf si macha allah nga xam ne gisut lim sol téetét kay kooku su fenkee la kon ki soobu faaw mu dëddu si kuut macha allah lu tax faaw mu dëddu ngir ne sëñ Xadim Gadiaga nee na sama bàyyi daa ñëw ci seelu Gadiaga njëriñam ab yoon nee na fekk naa ko nee na fekk na ko moom seelu Gadiaga ne ko lu mu ne ko damay laaj ku bëgg a am ab cër ci boroomam bu lëgg nu muy def mooy cër bu rëy bu duun ne ko loolu de yomb na lépp lu sa bët tegu ci àdduna nga jéggi ko ba keroog nga am loola loolu mooy salañ bi sóodu bi léegi moom sóodu xunaa wasiila la du xaaya ci lu wér da ngay dëddu lépp ngir am langam dëgg la da ngay entrer ci hôpital bi sax bu ci génnee lekk xorom waaw ok kon ab murit manees naa doon murit te doo sóobu voilà daa am koo xam ne li ñuy wax ajjana la bëgg ajjana waaw ok kooku daa woyof ci ab sufenke Sëñ Tuubaa dafa am benn doomu soxna ba muy waxal koo xam ne ci loolu ne mu ne ko man de maa ngi dundi suuna di dundal sunna bu kéew ma dee waxtaan may dégg seen ndey la si bi di ko tegaa ñëw ma booy la ci ndey ma waaw masha Allah léegi nag murit mooy ku bëgg a bokk ci ndey la kon faaw mu am yitte ju kawe kon waxtu aju waaw kon waxtu waa ngi kii rek su ko defee daa am ñeenti baat rek yu ma bëgg rek mu ñu tëjee ko waaw am na lu ñuy wax saalik am na lu ñuy wax majzuubu saalik ak murit mooy ab volontaire koo xam ne daa bëgg yàlla ba noppi yàlla jaral ko jeex na saalik mooy mu sóobu majzuub nag mooy koo xam ne daa juddu rek fekk yàlla da koo boole ca gaaya ok moom liggéeyu ko du liggéey moom waaw da koo judd daa judd rek waaye nag kooku nag moom bu dul majzuub saalik du mat ab sëriñ macha allah lu tax majzuub mooy koo xam ne daa tëdd guddi di nelaw ñu ngufaan ko yóbbu màkka yee ko mu siyaare Kaaba ga fu ne mu siyaare ko noppi tëdd di nelaw ñu ngufaan ko andi ko mu ne dama màkka démb de wax ba mu leer ñu ne ko fooy jaar xamu ko kon majzuub du royukaay daal majzuub du royukaay majzuub saalik nag mooy ko xam ne ni ko waxee ca kii ca Fawzeyni fa qumtu majzuuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka sëñ Tuubaa waxe ji ak a neex ilayka minka damaa jug jëm ci yow ñu ne ko yàlla daa fa ne mooy déet ci moom la jógee minka bika ci sa li nga rëdd ci laay jaar alayka maa ngi sukkandiku ci yow ak a leer wa raditu anka loo ma jox baax na alhamdulilah kon boog mi ngi noonu noo ngi jéggaluwaat ba xam naa waxtu àjjuma bi dafay jege bu ko defee ñu jox la nga tàggatoo rek ak soññee ci màggal gi ñu daal di yëkkati jotaay bi màggal gi de xam naa am na lu mu ci bëgg a def ndax yàlla fii sax mu mën a yaatu damaa yëg ne Sëñ Tuubaa dañ ko fàtte ci màggal gi est-ce que waaw ci naka màggal gi màggalu njaayeen li bernde man nag li ma fas yéene yor bi man li ma àddoo woon a màggale
bi ma si mu laa joxee la ma joxoon saa bu tisbaar jotee ma waajal ko toog xaar tisbaar ji wérdu wax ren jii li ma fas yéene defal Sëriñ Tuubaa fidaawu 70,000 laa ilaaha illallah laa ko bëgg a defal moom borom Tuubaa. waaye boole ci berne bi de. boole ci berne gi de. boo béykat yi fa nga ma berne. léegi nag su ma noppee. def 12,000 basmala. macha allah fidaawul ko murid yi. su ma noppee gis bu ma xadamat midaad yi sëñ Abibu nee na soxna Aminta ñaan nee na sëñ Tuubaa nee na bis boo ko jàng wala guddi ga luñ ciy séddale kenn du lu ci ëppale ñu jàng ñeent gis bu mooy bu ma xadamat midaad yi luñ ko may jàng ay yoon def ko man loolu la bëgg a màggale. jërëjëf macha allah kon foofu it lu am solo. si sari neewoon na ñu fàttali ko de. timis yi fukk ak juróom-ñaar ya ci la magal gi tàmbali ba timis yi fukk ak juróom-ñett yi loolu li moom solo mooy ku nekk Ndakaaru ba timis yi fukk ak juróom-ñett yi boo nga bañ a jógati jëm Tuubaa magal ga jeex na si sari ko wax de ci rajo bi ma ngi koy fàttali fukki fan ak juróom-ñaar ya ci timis tàmbali na fukki fan ak juróom-ñett yi ci timis jeex na kon xanaa kon ñu sant bu baax macha allah jërëjëf sëñ di jégalu wax xanaa waxtu weexat ajuma ji waaw noonu la kay waaye li ci am solo mooy liñ bëggoon a dégg lépp dégg nañ ko alhamdulilah yàlla na doon loo xam ne luy jariñ la insha allah kon ñu waajalee ko bis bi nga xam ne rek ni mu ko waxee kon manees na ne rek màggal gi mi ngi tàmbale kon le 3 septembre ci timis jëm le 4 septembre insha allah ci timis kon ñoo ngi ñaan yàlla fekkal ñu ko jàmm yàggal fi njabootuk Serigne Touba amiin